toll di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla la neex mu def ko ummi yi waaye bu fekkoon ku mën a bind la dana fi bàyyi ay bibliothèque am déet jàppal ni xasida yi ñoo fay loola Sëriñ Tuubaa ko wax na la yonent bi waroon a bind. waaw lu ko yàlla waxoon wala taxutuhu bi yaminika ñu toog junni at ak ñetti téeméer mu tàllal loxo bi moom borom Tuubaa ni yamini alayha daynu xatti dégg nga li ma la wax wala taxutuhu bi yaminika ca alxuraan mu ni yamini sama ndejoor bi yow bul mën a bind ci sa ndejoor bi ndax boo ko defee jamonoy poète nga ñëw ñu ni yaa créé alxuraan ji kon bul mën a bind doonal ummi waaye bi ko yàlla waxee junniy at ak ñetti téeméer après bàyyi Cheikh Saliou Mbacké ñëw aj loxo ba ni yamini alayha da cee gàllu day nu xattin borub mbind loola la fay moom lay fayal bor bi. waaw day nu xattin